jërë ngeen jëf mbokk yi ñu ngi amaat mbégte ak contentement di jàkkaarloo waat ak yéen comme ni leen ko doon defalee ak Baol TV yaakaar naa tey le 17 décembre fii ci arène nationale ndeysaan Momo production wooto fi diggante ñaari xale war a dox ci diggante ki nga xamante ni mooy Talfa ak Sokh bu ndaw waaye combat spécial war a dox ci diggante Mbaye Diop Safara ak ki nga xamante ni mooy Meng Mboro ngeen fas yéene cee ànd ak seen télévision bu mag bi seen site internet bu mag bi ndeysaan Baol TV ñu ànd ak yéen événement bi dund koog yéen ma ànd ceeg sama caméraman Arfan fas yéene leen a toppal événement bi yëpp incha allah ay ca Arfan topp ma ñu dem xool gars yi tey lan la ñu indil fii ci arène nationale Arfan ñu dem Arfan xale bi moo bàyyeekoo Pikine ndeysaan écrit Fallaye Balde ñoom Zil Balde indi ko waaye xale bi ñoom Jacob Balde indi ko ñoom Malaw Seras indi ko bu fas yéene jàkkaarloo xale bi ñu naan Talfa ndeysaan léegi-léegi ci kanam kii mooy Sokh bu ndaw di frère ci Sokh bu mag yaakaar naa ni combat bi moom la ñëpp doon waxtaanee tey Momo production indil ñu ko waaye Arfan Malaw Seras a ngi nii bokk ñi nga xamante ni ñoo indi xale bi ndeysaan ayca Malaw siyaar naa la doole siyaar ba ci loo ne sant Serigne Touba bu wér tey nan ngeen indee xale bi waaw indi ko war a indee rek préparé nañ ko di ko war a préparé lépp di ko ñaan def lu sedd guy waaw si kanam tuuti mais waa Parcelles nee nañ combat bi daf leen a ñor mu ne waa Parcelles nee nañ combat bi daf leen a ñor comme combat ñoru looy da ngay nax sa bopp combat ku xam da la war a ñor da leen ñor dañoo ñor si kanam tuuti dina leer si kàttanu yàlla mais muy daja xale boo xam dafa mun combat bu yàgg ku seetaan combat ak Jaasi Pël li mu fa bëree est-ce que préparé ngeen combat bu yàgg seen diggante non paa bi moom Sokh bu ndaw pare na lépp bu yàggee pare na bu gaaw pare na gëm naa ne sax du yàgg si kàttanu yàlla mais mu duggoon Parcelles jëlee fa ndam est-ce que tey dina yomb ci ñaan yàlla moo amaat beneen dem Parcelles de gëm nañ da koy am sax bu neexee yàlla mais Malaw ci lan la ne amateur yi na mën a Malaw ni taxaw rek gars yi xam ne bañatu mu bëri xamuñu dee noonu arène nationale dafa war a bëre dool xam saan bi gars yi xam ne mu mën ak lu ma mënul problème nañ ma may sama chance ma xam ne ma mën promoteur laay wax su ma joxee chance rek ma wane sama bopp bu la joxee sax nga wane sa bopp barke Seexul Xadim mais Malaw ñan ñooy ay potentiel adversaire am mais bari na maag Diène Faye doxoon nañ ko ba mu taxaw si ñoom la des mag sa ko doon dox mais man moom pare naa waaw boobu ba léegi nañ ma woon ba ma daanee mujj ak léegi dafa yàgg bàyyi moom maa ngi ànd ak samay rakk rek boobu toog mais bu ma joxaatee dañuy xam ne Malaw am na lu mu dese wala amul lu mu dese loolu moo am chance fi ma joxee rek ma wane sama bopp yàlla yàlla def jàmm baax mais ko xale bi dafa daan Jacob ñu dégg ko micro mu ne Malaw Seras na ñëw loo koy wax ndigal non man xale bu ñëw nii nekk si yoonam nii nga def progressé ba ak si man ba ak sëñ Ba ma may la chance pare nga pour ndigal ah non ma bàyyi ma kenn même promoteur waxaale bu promoteur waxaale dina leer xam nga motion nañ ma woo rek promoteur waxaale fay lu ko jar wax ak baaw bu ma xool nga bëri wala lu ma bëri man amatu ma koy taamu si lamb amatul maa rew kii wala maa rew kii booy bu def dara mu ne war nga war a bëri moom nga bëri moom bu la gëmee mën nga ko daan mais maa ne moom lamb ji muy bëri day gëm ni da koy daan bu neexee yàlla ak yow daal ñu may xaar daal loolu la gaa deseel dara ma leen koy jox bu neexee yàlla mais ñu jëm ci bis bu mag le 1er janvier war a dox ci diggante Balla Gaye 2 ak Boy Niang waa Pikine fan lañ toll ci wàccaay yi waaw ñoo ngi wàccaay li ñu war a wàccaay yëpp Boy Niang ngi pare li mu war a pare yëpp di ko ñaanal le premier yàlla defal ko ndam lu seddu guy loolu rek moo si am solo mais ñoom ñaar kan mooy favori non favori moom bu ñu naan favori Balla Gaye dañoo favori ndax moo bëre combat yoo xam ne Boy Niang bëre ko fi xale bi nekk si yoonam war a àgg fi gars yi di àgg kon moom mooy favori xale bi moo war a ñëw def jom fula wane ko daan ko nekk si kaw loolu rek moo si am solo mais ñu gis Boy Niang ba mu duggee ci luur yi ba léegi dafa mel ni ko am problème ak ñoom mais laa muy xëy na ñu doon bëree si luur yi la dëgër la bëre ak Boy Niang bu ñu ko comparé ak Balla Gaye moog Balla Gaye mënu xaar day bëree ñeme na loolooy problème bi da mbër kaamil la yéen ñi mënu koo def moog Boy Niang lu gars yi di yaakaar si combat yi mën na ba yàgg foofu ndax Balla Gaye bu Boy Niang taxawee xaar sax day ñëw kon nañuy bëree mais Boy Niang mayoon ko 1 minute ba mu yàgg dellu ci ginnaaw ne ko léegi dañuy bëre ba mu tàng ay wax lamb la rek garaawul lamb ji ñoom ñaar bu ñu suulee rek lamb ji jeexe du jeexee dara bu Sénégal dégg na Guédiawaye ak Pikine benn la waaw nañ ko rafetal rek bëre ko si jom ak fula di ñaanal Boy Niang ndam mais li ñu yaakaar ne comme combat la guerre bi ak Tapha Tine bi mun na bañ a wuute ndax bokkuñ ñoom ñëpp bokkuñ ñu bëree quoi Balla Gaye du genre mbër boobu champion la moom kon bu am nekkee si yoonam gisul lu koy téye bu jom ak fula da koy def ba mu mat sëkk yow nag yaay wane jom ak fula bu koy daan ba war koo mën a daan mais gëm naa seen combat mun na bañ a yàgg mën nañ ci xaar combat bu gaaw non bu gaaw bu neex si kan lay wax say adversaire waaw gars yi man pare naa pour ñëpp ku ñëw ma bëre ak yow amul benn sens bu neexee yàlla ak yàlla jaay waay bëgg Arfan Jacob a ngi nii ndeysaan moo indi xale bi Sokh bu ndaw Jacob siyaar naa la wax delloo ziar ci loo ne sant yàlla gurul jeex tey nan ngeen ñëwee wax ndam rek ñaanal Sokh bu ndaw yàlla defal ko ndam lu seddu guy ci barka Alxuraan mais muy daja xale boo xam ne ndaanaan la ci bëre Talfa nan ngeen waajee ñoom ñaar ñëpp ay naanaan leen mais Sokh bu ndaw la ñu ñaanal yàlla may ko ndam mais gars yi na Sokh bu xeexee xeex bi jig ko ñu ne Sokh bu xeexee xeex bi du ko jig loolu moom yàlla rek a xam kuy waaw yàlla rek a xam lii ngay def ku muy jig ak ku mu dul jig
mais ñu ngi ñaanal Sokh bu Ndaw daal ndam. mais pare ngeen pour xeex ak Talfa. waaye yow kii ëpp problème ñëpp kii joolaa la. ah billaahi. mais ci loo ne. sant yàlla. amateur promoteur yi ñu ngi lay woo wala. waaw ci lañ dëkk di wax sa diggante ak ñan. xaw ma leen sax mbaa ngi di rek. instant yii si lutte simple bi laa gën a concentré wu. kontaan nañ ci yow. jaajëf. ayca. Fall bu baax. naka ànd Fall moo fi indi xam nga suma doom yaay moo am combat ñu koy ñaanal yàlla suñu borom may ko ndam incha allah ci barke Cheikh Fall. mais yow nga jëm ci bis boo xam ne sa diggante ak Serigne Ndiaye foo toll ci wàccaay. waaw ñu ngi si kawam rek comme ni ñu daan préparé combat yëpp rek dañuy yokku rek waaw. mais keroog dama gis Serigne Ndiaye mu ne ma loolu du dara adversaire du adversaire du bu ko dara. neexee looloo ko saf loolu lay wax li ma saf mooy am na combat moom li ko saf loolu lay wax. li ko saf loolu la mais combat bi. ma saa ci wax la. Mourou Ba Djine xam na ne am na combat. nga ni. Mourou Ba Djine xam na ne am na combat samay ngaam dina tàng ay ngaam dina tàng. ba da ngaa nar a xeex. loolu dul fee loolu dul fee. ambulance ziar naa la. ma lay delloo ziar. yaa nga am jàmm. sant gërëm yàlla bu baax. tey ñu ñëw fekk la arène nationale la moo fi sa teewaay. waaw ñun moom ku ñu fekk ci làmb moom daanaka jarul laaj ndax làmb tax ñu xam ñu kon soo ñu ci fekkee wàcc nañ beneen bi ñu topp mooy am na benn booy day bëre en tant que directeur technique école de lutte Mor Fadam mu amee booy buy bëre muy Mbaye Diop mii ci sama école de lutte la nekk moo tax sama teewaay benn côté. mais ñun nan nga gisee làmb ji ak ni muy doxee ak seen jamono. waaw bon làmb xam nga nit ñi dañuy wax naan làmb day yàqu mais damay jàpp ne jamono bu nekk ak li muy tollool peut-être ñun suñuy grand ñoom jàpp nañ ne làmb ñoom ci ñoom la gënoon a neex ñun bi ñuy toll dañuy jàpp ne ñun ñoo gënoon a neexle ñoom itam dañuy jàpp ne ñoom ñoo gën a neexle mais toujours rek lii suñu culture la dañuy fexe rek ba mu bañ a yàqu lépp loo xamante ne ni bokku ci rek ñu génne ko ci li koy yokk ñu koy jéem saa su ne loolu rek lay ñaax ñëpp muy mbër muy promoteur muy amateur muy supporter muy journaliste muy ñëpp képp les composants de la lutte daal ñoom ñëpp dañoo war a apporter pour que muy jëm ci kanam waaw. mais ñu jëm ci bis bu mag le 1er janvier war a dox ci diggante Balla Gaye ak nga xamante ne mooy Boy Niang waa Guédiawaye fan lañ toll ci wàccaay. waaw sant yàlla comme li may wax chaque jour rek parce que ñun Guédiawaye benn lañ man maay président 100% Guédiawaye Guédiawaye yàlla dogal na ñun ñëpp benn lañ te suñu àndee wuti ndam yàlla bëri na lu ñu ciy may le 1er janvier dafa nekk bés bu mag ci man bés bu mag la ci man parce que mooy sama jour anniversaire ma am ci benn poulain muy bëre muy Balla mu nekk loo xamante ne ni fierté la mbégte la. ngay xaar mu jox la cadeau. waaw cadeau boobu moom la may jox. parce que ndam la Boy Niang dina ko bàyyi mu lay jox. waaw mais noonu lay war a demee Boy Niang sama rakk la xam naa ko mais jour boobu Guédiawaye ñoo aye lamb moo demee noonu moo baaxoo noonu am na coow mais amul lu yàq lamb nag coow la baaxoo mais amul lu yàq parce que ñëpp bokk li ñu bokk bu ñu bëree ba pare jeex na mais ñëpp ñoo bokk tey ñoo bokk bàyyi sport la dañ koy doxal bu jeexee jeex na. mais nan nga gisee ñaari mbëri jamono ji yaakaar naa combat bi li ci des motatul weer seen forme ak seen communication ni ñu communiqué. waaw xam nga làmb naxante la communication yeeg lépp fee lay mujj rek ci biir saako yi ñëpp dellu ginnaaw arbitre soufflé ñoom ñaar rek ñoo fay des. li ci des moom ay stratégie la dañ ko doon naxante ci ay communication ci ay jëfin yooyu yëpp day am mais ku xam Guédiawaye xam ne ñoom xam nañ làmb ku xam Pikine xam ne Pikine it xam nañ làmb kon donc làmb jooju làmb ju war a neex la mais dañuy ñaan saa su ne Guédiawaye am na. mais gars yi ne Boy Niang ba mu duggee ci luur yi dafa am problème am ñu ne luur yooyu mu daan dajal ak luur bii muy dajal duñ benn parce que ñee am na lu mu doon sóor ci ñoom bu dee tafaatin xeex bi bu dee Lac de Guiers ñu ne moo ko xaw a sàcc doole mais nee na yooyu nekk ci ñaar ñooyu ñëpp nekkul ci ki nga xamante ne mooy Balla Gaye kon comme ñoom amuñu lu ñuy sóor ci Balla Gaye mais war nañoo sóor dara ci Balla Gaye parce que Balla Gaye dem na ba au sommet te ku war ñay ba wàcc loo war a di xeeb ko Balla dem na ba au sommet dégg na daal yi joolee fi nekk rek waaye ku ne xam nga ki nga mën làmb nag moo baaxoo coow moom laa la wax mais munoo dem ba fi làmb yem ñu naan la yow duñ la sóor ci loolu mënul nekk waxu sportif la waxu mbër mais à part loolu làmb la. la ngay wax waa Guédiawaye. waa Guédiawaye li ma leen di wax mooy ñun saa su ne dañuy demee discipline te diggante bi dara doxul ci diggante bi ñoo bokk ndey ñoo bokk baay ñun ñëw ci cadre sport ci cadre discipline
ñu bëre daan Boy Niang dem ñibbi feete ko feete sama anniversaire bi. mais Boy Niang nee na une minute yi moom mayeetu leen ko day yomb da leen a bëgg a dóor ba ngeen sonn mu doog leen a daal. waaw mais xam nga làmb mooy li ma la wax rek xam nga làmb naxante la dèjà ñoom ci communication bi ku nekk ak commencé indi loolu te ku dégg Boy Niang lam doon wax ak bu commencé changé waat xamal ne ay stratégie la yu muy tracé saa yu gisee stratégie boobu balaa nga koy nand mu jéem a changé leneen c'est que loolu mooy làmb loolu mooy charme làmb mooy tax mu neex. kontaan nañ ci yow. jaajëf. problème am. waaw wax dëgg yàlla jox nañ may combat dafa fekk woon ma nekk IPRES samay entraîné fa ma nekk ak moom mënu maa jël combat di jàppante Guédiawaye Dakar IPRES chaque jour dafa métti moo tax ma concentré wu sama yaay ba yàlla indiwaat ko indi na ko ci jàmm instant bi maa ngi xaaral promoteur yi waaw. yaa ngi xaar promoteur yi mais ñan ñooy ay potentiel adversaire u Mbaye Tine. waaw sama adversaire yi bari nañ fi parce que sama ménageur ñu ngi koy contact di contacter Khadim Faye ma waaw di ñaan rek combat yi bu ñëw rek yàlla ànd ak ndam rek. mais Mbaye Tine ñan la war a bëreel jamono ji. bari nañ Moussa Ndoye amul combat. kan Moussa Ndoye amul combat. waaw nañ ma ko jox. ak kan. bari nañ daal Moussa Ndoye boo leen xool mu ngi neex ci Mbaye Tine rek dañoo ma fëgg. bu gën a neex ci Mbaye Tine la ñu jox. sama yaram daa tàng. la wax ci Kalmu Ndour. Kalmu Ndour day xaar Kalmu Ndour ci Eumeu Sène la jógee non ci. caat waaw te fi mu nekk rek pour man def naa ay jéego yoo xamante ne war maa delluwaat mais bu nekkee Kalmu Ndour moo fi ses ma jël ko tëjee ko sama saison point. tëjee ko sa saison. point. la wax ci Zambala. non ay Zambala xoolal benn écurie ñaari adversaire ku nekk chaque jour fii dañu xool ku gën a kii rek ñu fay ñu dem ci xooli baar. da ngay wax say adversaire pour ñëw jël la parce que Mbaye Tine amateur yi namm nañ ko. maa leen gën a namm Guédiawaye mënu maa génn sax fu ma tourné Mbaye Tine combat da moo tax génnatuma sax normal. mais fan ngeen toll ci le 1er janvier. ak Balla Gaye. waaw di ñaan yàlla may Balla Gaye ndam barki Serigne Touba. mais mi daje xale bu lakkale. waaw lu mu lakkale gis nga lamb ñaar la rek wax ak jëf da ko fay fekk Balla day wax di jëf Balla bu liggéeyee xoolul Boy Niang day ñaan yàlla bu jëf di am yàlla Balla jëf yàlla Boy Niang daanu ci suñu ci kàttan suñu borom. mais mu ne une minute la leen mayoon léegi mayetu leen ko da leen di door ba ngeen sonn door leen a daan. non Boy Niang day xaaju rek une minute yi musul joxe mbër une minute musul joxe une minute Balla Gaye moo na joxe une minute 2 minutes bu ci demee ba egg si nag dañoo xam lépp dëgg la. même naa kam mooy favori. waaw favori amul Balla mooy favori chaque jour. gars yi na xeex bi arrangé wul Balla Gaye. ba nga xoolee Boy Niang ba mu duggee ci luur yi ba léegi daanu fi kenn. mais nee na nag li mu doon sóor ci luur yooyu nekkul ci Balla Gaye. bañ egg ci kay bañ ci egg ak jàmm rek. kontaan nañ yow. taw féex rek. beneen de siyaar naa la. waaw ñu ngi lay ziar di lay jox sa wàccuwaay di lay bëggee bu baax a baax yaa sa caméraman bi ah. bu mel ni tey daam koo indi. waaw tey mënul ñàkk parce que dañoo bokk lu ñu mënut a séddoo muy parcelle ay doomu parcelle di si bëre ku si mel ni Talfa ku si mel ni doomu parcelle ak Franc mbër sama rakk kon force ma ñëw lu ma jàppal lu ne dama koy bàyyi ñëw teewal leen ak yeneen mbër yoo xamante ne parcelle lañ dëkk ñoom Boursit mënul ñàkk daal parcelle la tey. mais grand combat moom yaakaar naa bu métti la diggante Talfa ak Sokh bu ndaw Pikine parcelle. mënul génn làmb rek lay doon te dañuy ñaanal yàlla may Talfa ndam parce que ñoo bokk fu ñu jógee ñoo bokk lu ñuy def ba pare ñooy mayante doole suñu biir kon dañ koy ñaanal yàlla may ko ndam di ñaanal Franc ndam Boursit ndam Talfa Boursit dugg comme ni mu si amee ndam. mais ba nga jógee sa diggante ak Nguer rek léegi promoteur yi lan lañ wax ci Belende. waaw mënul ñàkk am na ñu may contacter am na ñu may woo wante ñi may wax gënalu ma loolu tax mënu ma si sori si loolu. ñoo la gënal. waaw ñi ma gënal ay Tyson 2 Gris 2 Alioune Seye 2 comprendre daa am ñu ma war a bëre daa am fu ma bokk. pare nga pour Tyson 2. déggoon ma ne man daa am fu ma bokk dama war a bëre Tyson 2 dama ko doon supporter champion la mbër bu mag la damaa neex ndax lépp lu muy def fu la lay defee ak jom moo Gris 2 yëpp ak Alioune Seye 2 loolu tax man damay bëgg di bëre ay champion yoo xamante ni man dama leen doon supporter mënul ñàkk dañ ñëw ñu bëre. ñu ñëw ngeen bëre. kenn mënatuma bañ ci lamb ku ma bañ ci lamb nag ma ragal 15 combats la am. mais xeex bi. waaw xeex bi bëre bee ko suñ ma joxee samay morom dinañ xeex dinañ bëre wala dinañ bëre dinañ xeex ça dépend. mais mu mel ni keroog da nga ñëwoon pour bëre sa adversaire déclenché xeex. waaw keroog lu ma ñëwee woon ñëwu moon pour xeex parce que am naa ni kii nii suñu jàppantee mën nañ bëre wante moom bëggu woon ma jàpp ko te ba pare mu ngi may dóor ay coups perdus yoo xamante ne su ma ko si fekk tur rek mun na ma nax daan looloo tax ma jéem a riposté pour jàpp ko far ma riposté mu daanu. mais sa nekkul tam looloo tax Belende ay combat am di jafe xeex bi dóor muy daanu. combat mënu fi jafe bëri naa fi ay morom bëri naa fi ay nit yoo xamante ne ay champion lañ amuñu combat nañ ñu boole ñu bëri suñ biir. Tyson 2 moom yaakaar naa buñ ko seetee du yàggee ci. déggoolu ma champion la mbër la kooku man damaa neex
ay ñoom Gris 2 ñoom Alioune Seye 2 ñooñu ay champion lañ comprendre ay ñoom Jordan gars yi ma war a bëre bëri na comprendre nañ génn ñu bëre quoi ay Blindé kenn du ko jël loolu wax bu yàqu la rek waaw bëri na am na ñoo xamante pare nañ pour bëre ak Blindé kontaan nañ yow. waaw jaajëf maa lay bëggee bu baax a baax ayca di lay ziar bu baax a baax di la jox sa wàccuwaay di lay ñaanal sa site bi yàlla gën ko doole ndax yéen ay borom baax yi jaajëf waay Reug Reug ak Badou lan def fii réew. Bébé Reug Reug leer 2. waaw Bébé Reug Reug leer 2 koo koy matu. Bébé Reug Reug ak ñaari xale yaa ngi noonu ci géew bi arbitre ngi wax ak ñoom. leer 2 Bébé Reug Reug. leer 2 moo nekk Bada Dione. moo ñu wan ginnaaw leer 2. arbitre si ne seen diggante ñoom ñaar Bébé Reug Reug ak leer 2 ñu ngi lewtoo leer 2 ngi dox jëm ci kaw Bébé Reug Reug ñu ngi lewtoo ñoom ñaar leer 2 Bébé Reug Reug Bébé Reug Reug nekk igri Bada Dione leer 2 nekk igri Bada Dione ndeysaan ñaari xale yaa ngi noonu di lewtoo mbokk yi ñuy jéggalu ci direct bi takkoon sànq leer 2 Bébé Reug Reug ñu ngi lewtoo Bébé Reug Reug dóor na leer 2 di posté leer 2 Bébé Reug Reug leer 2 moo leen wan ginnaaw Bébé Reug Reug ngeen jàkkaar lool ñu ngi lewtoo Bébé Reug Reug leer 2 Bébé Reug Reug leer 2 ñu ngi lewtoo ñoom ñaar Bébé Reug Reug ak leer 2 Bébé Reug Reug leer 2 Bébé Reug Reug ak leer 2 ndeysaan la Tigresse ñu ngi lay ziar ñu ngi lay xaar ndeysaan jël na ko leer 2 jël na ko ñoom ñaar jàppante nañu leer 2 Bébé Reug Reug leer 2 Bébé Reug Reug jàppante nañu ñoom ñaar ndeysaan Bébé Reug Reug leer 2 Bébé Reug Reug leer 2 la mooy am ñu nga jël suuf ñoom ñaar jogaat la mooy am mbot ca saaku ya lan moo xew dara amul waaye génn nañ saaku yi ñoom ñaar Bébé Reug Reug leer 2 seen combat métti na ndeysaan Bébé Reug Reug leer 2 ñaari xale yi jàppante nañu kenn bëggul may sa morom dara ndeysaan Bébé Reug Reug leer 2 yaakaar naa ni Bébé Reug Reug am na ngemb waaye leer 2 jàppul ngemb Bébé Reug Reug jàpp na ngemb waaye leer 2 amul ngemb ñaari xale ay bërekat lañu matu Bébé Reug Reug leer 2 Bébé Reug Reug ak leer 2 ñaari xale yi jàppante nañu waaye jege nañu saaku yi Bébé Reug Reug leer 2 ndeysaan ñaari xale dafa mel nañoo tolloo doole ñoom ñaar Bébé Reug Reug leer 2 lan mooy am Bébé Reug Reug leer 2 ñaari xale jàpp na mbot la ilaha illallah lan mooy xew tegal sees mbot ñu nga ca suuf dañuy jogaat wala arbitre àtte na leen arbitre àtte na leen arbitre bi àtte na leen ñaari bërekat lañu moo tax du yomb ndeysaan matu dafa xam xale yi Bébé Reug Reug leer 2 arbitre sifla waat na seen diggante Bébé Reug Reug ngeen jàkkaar lool leer 2 moo leen wan ginnaaw ñaari xale yooyu bërekat lañu wane nañ ko ndeysaan Bébé Reug Reug leer 2 ndeysaan Parcelles mbooloo la nekk moom Bébé Reug Reug leer 2 nekk igri Bada Dione ndeysaan matu ay bërekat dafa ne ndax Bada Dione ndeysaan Bébé Reug Reug leer 2 Bébé Reug Reug à droite leer 2 à gauche
ñi ngi leewtoo ñoom ñaar ndeysaan arbitre àtte na leen lan moo am arbitre nee na leen bëre leen arbitre sifflé waat na seen diggante arbitre bi sifflé waat na seen diggante ñi ngi leewtoo Bébé Reug Reug Leer 2 Bébé Reug Reug Leer 2 daw na jël ko jël na tànk bi da koy dëj wala dëj Leer 2 waaye Reug Reug mi ndaanaan la ñaari xale yi bërekat lanu ay ku monté bi combat dañuy dem ci mbapat yi ndeysaan Bébé Reug Reug Leer 2 ñi ngi xeex xeexu suuf dóor Bébé Reug Reug Leer fayu foofu mu dóore fayoo ko tasoon Bébé Reug Reug Leer 2 waaye lamb ji neex na mbot colol mu bañ samp na bopp ba ndeysaan laa ilaaha illallah ñaari bërekat la daan na ko moom dëgg Bébé Reug Reug Bébé Reug Reug daan na Leer 2 Bébé Reug Reug daan na Leer 2 bëre ci kaw bëre oh Bébé Reug Reug daan na Leer 2 entraîneur ba moom lu muy def entraîneur bee dàq fecc sax mbëri di entraîneur moom lu muy def nii entraîneur bi lu muy def nii laa ilaaha illallah ndama neex Bébé Reug Reug lu muy def nii moom it bébé lu muy def nii waa bébé lu muy def nii laa ilaaha illallah xale yee bëri fem xale yee bëri fem Badou ñaari xale yaa ngi ci géew bi ndeysaan Alaaji Babacar maa ngi laa nuyu di la siyaar ñaari xale yaa ngi noonu ci géew bi Modou Baye Fall tulli na bali waa Modou Baye Fall lu muy def nii promoteur bi moom ay balam da la indi ay balam da la indi Mengu Mboro toj na nen tojaat nen yàq nga ñaari cuuj ak omelette ndeysaan nee na day fomp nen bi kii tubaab la xanaa tànk bi da ko toj da ko toj ci tànk yi nen day fomp bëre amul affaire tubaab de Mbaye Diop Safara kaay ñoo nga noonu ñoom ñaar ndeysaan Mengu Mboro ngi taxaw di ko xaar Mbaye Diop Safara daa dem di sottiwaat ca tànk ba ndox ndax dañoo toj nen ca tànk ba Mengu Mboro Mbaye Diop Safara ñaari xale yaa ngi noonu ci géew bi ngeen koy am en direct sur Baol TV nee naa leen benn lamb du leen raw ak Baol TV Badou Zoom bi baax na. waaw baax na kay. ndeysaan arbitre ngi wax ak ñaari mbëri di leen wax li lamb nangu ak li lamb bañ sifflé leen di boole moo leen tàggale mi ngi laaj ay siisam ndax pare nanu mi ngi laaj ñaari mbëri ndax pare nanu arbitre sifflé na seen diggante ñoom ñaar tey samedi 17 décembre 2022 fii ci arène nationale diggante Mengu Mboro ak nga xamante ne mooy Mbaye Diop Safara Mengu Mboro bàyyee ko écurie Bathie Seras ginnaaw raay dóor na waaye Mbaye Diop Safara bàyyee ko école de Mor Fadam mi ngi xeex Mengu Mboro ngi dóor Mengu Mboro ngi dóor Mbaye Diop Safara jàppante nañu ñoom ñaar Mbaye Diop Safara Mengu Mboro jàppante nañu lan mooy am
Mbaye Diop Safara Mengu Mboro jàppante nañu ñu ngi dóor Mengu Mboro ngi dóor Mengu Mboro ngi dóor waaye dóor yi ndax dal na la ilaha illallah ñaari xale yi seen combat amul xalaat ña ngay xeexu suuf ñoom ñaar Mengu Mboro Mbaye Diop Safara Mengu Mboro sukk na benn bëtu moom jógaat Mbaye Diop moo leen wan ginnaaw Mbaye Diop Safara Mengu Mboro ñaari xale yi ña nga ca ndeysaan jàppante nañu Mbaye Diop Mengu Mboro Mbaye Diop Safara Mengu Mboro door na ko mu siggi la ilaha da koy jéem a mbot lan la Mbaye Diop Safara Mengu Mboro Mbaye Diop Mengu Mboro ngi dóor arbitre àtte na lan moo xew lan moo xew lan moo xew arbitre xanaa ko defal ndànk dóor yi metti na demal ca entraîneur ba ma ngay dem ca entraîneur am Aliou Seras di mag ci bàcc Seras ndeysaan arbitre waat na leen ci géew bi avertir na Mengu Mboro sifflé waat na Mengu Mboro ngeen jàkkaar lool Mbaye Diop Safara moo leen wan ginnaaw nee na nu tekki ñoom ñaar Leewtoo ndeysaan ndeysaan ñaari xale yaa ngi def ay déplacement latéral Mengu Mboro Mbaye Diop Safara seen càmmoñ Mengu Mboro seen ndeyjoor mépp na waaye demul moom Mbaye Diop Safara ndeysaan Mengu Mboro Mbaye Diop Safara Mengu Mboro dóor na direct bu dal Mbaye Diop Safara jàppante na ñi ngi xeexaat Mengu ngi dóor Mengu Mboro ngi dóor Mengu Mboro jël na tànk bi da koy def lan mooy am laa ilaaha illallah am na lu am nañ déglu arbitre bi nañ déglu arbitre Badou nañ déglu arbitre Badou nañ déglu arbitre Badou nañ déglu arbitre Mbaye Diop yaa ngi sujjóot te joxaguñ la victoire Mbaye Diop Safara daan na Mengu Mboro ndeysaan ma ngay jekki Mbaye Diop Safara daan na ko léegi leer na laa ilaaha illallah xale bi moo bàyyee ko Géejawaay écurie Mor Fadam ndeysaan ambulance ko indi ma ngay daw ma ngay dem ca tribune ba ndeysaan Mengu jël biñ ko daan moo ko bett ñu ngi Leewtoo ñoom ñaar Boy Sine R5 arbitre dafa sifflé ku nekk suul sa tànk taxaw di xaar sa adversaire Boy Sine ngeen jàkkaar lool R5 moo leen wan ginnaaw ndeysaan ñu ngi Leewtoo ñoom ñaar Boy Sine R5 daw na jël ko R5 jël na tànk ba Boy Sine lii la laa ilaaha illallah daan na ko Boy Sine daan na R5 jël bu yomb Boy Sine Rock Énergie daan na R5 ndeysaan bu écrit bos ko saw tibb na suuf fa la jëm ak moom xanaa ca Talfa nee na ko jeex na course bi nee na ko jeex na nan dem
bàyyi leen ak man ñaari ñi la ko boole ndox bu ndaw mu ngi noonu ci géew bi ndox bu ndaw ngi noonu ci géew bi ndeysaan mbokk yi ñaari xale yaa ngi noonu ci géew bi arbitre bi woo na leen ne leen kaay leen ña nga noonu ci géew bi ñoom ñaar arbitre ngi laaj ay siisam ndax pare nañu arbitre ngi laaj ay siisam ndax pare nañu arbitre ngi wax ak ñaari mbëri arbitre ngi naan Talfa fompal sa tànk bi ndeysaan ñaari xale yi ngi noonu mi ngi laaj waaye arbitre bi nee nañ ko na xaar lan moo xew nee nañ arbitre bi xaaral ña ngay discuter fële ndeysaan ña ngay wax ak coach Lato ñoom waa CNG xaw ma lan moo xew Badou am na lu ñuy discuter fële moo tax arbitre bi taxaw di xaar ña ngay wax ak Lato ñoom nga xamante ne mooy ñambe ak waa CNG ña ngay wax ak coach bi xaw ma nag la moo xew foofu dafa mel ni Lato bugg dañuy bañ mu toog ci banc bi Lato war na toog ci siège bi la ñu wax daa mel ni ndeysaan dañ na ko na jëli serviette waa jëli na ko ñëwaat course daa war a yor serviette Badou ñaari xale yaa ngi noonu ci géew bi diggante Talfa ak Sokh bu ndaw combat bi ñu doon xaar ay weer ay semaine ay fan yaakaar naa ni wuro ba dem na gëng waxi mag dem dañ taali ndeysaan mooy nuyu sama jigéen ndeysaan pël bu rafet maman national mu ngi nii taxaw sama wet ndeysaan moo koy béggee di ko siyaar ndeysaan pël ñaari xale yaa ngi nii ci géew bi Talfa ak Sokh bu ndaw arbitre ngi laaj ñaari mbër yi ndax pare nañu arbitre sifflé na seen diggante ñoom ñaar tey samedi 17 décembre 2022 waaye ña ngay xeex Talfa Sokh ngi dóor da koy wër nombo Sokh Talfa dina ko wër nombo lan mooy xew wër na ko nombo Sokh xeex bee baaxul Sokh génn na ci laa ilaaha illallah Sokh génn na ci laa ilaaha illallah biij waa lii lan la Sokh Talfa ña nga ci suuf laa ilaaha illallah ña nga ci suuf ñoom ñaar lan mooy am ña nga ca suuf door na la moo am ñu déglu arbitre bi fa mel ni arbitre bi daf Talfa daan na Sokh bu ndaw Talfa daan na Sokh bu ndaw ñu ngay waxtaan ñoom ñaar oh Talfa daan na Sokh bu ndaw